والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد ثم رضي الله عن أصحابي وعن شيخي وحبيبي ومد الأولياء شيخ أحمد التجاني. السلام عليكم ورحمة الله. ñi nuyu bokk yëpp di ziyaar rek ak di ndokkeel yàlla dogal ñu teew ci gàmmu Kër Baay ci ndigalu kilifa yi ma ànd ak suma ay sang Abdullahi Ousmane Baye Ali Cheikh Mouhamadul Moustapha bu si Babacar Si yi suma ay sëriñ ma ànd itam ma fekk fi suma bopp muy Alxasan Ñang bu sama bàjjen Binta bu Cheikh El Hadj Bachir bu Mor Asta bu Cheikh El Hadj Bachir yàlla dogalit Sidi Xasan di représenté suma najaay Sëriñ Cheikh Asta Ñang mu waroon taxawaayu jàlle mboolem dawaayir yi aju ci Jolof te bokk ci kër Seydi Hadji Ahmad Malick tey jii ngant moo tax mu dem ca jeg saaw na bonoon mu teew fii ànd ak Seydi Xasan waaye mu yebal Xasan na ne teew ci jotaay bi taxawaayam alhamdulilah itam mate na ko ndax imaam la ci imaamu njeet yi te xale la bu xam-xamam bëri na te sell na tabarakallah allahumma al-a'dhar di nuyu itam mboolem ayima ak sëriñu daara yin fi fekk rawatina suñu najaay yi jóge aafe di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay waaye itam nag ñi yàlla dénk réew mi ci wàllu doxaleenu àdduna muy madame la maire Soxna Kumba ak adjoint sous-préfet ak mboolem conseil yi ñu àndal Sidi Xasan tam mi ngi ànd ak beneen mbokk bu ko imam góor a jaabu ngeet ñoom lañ boole ñu teew tegi dëkk bi itam ñu fekk fi borom dëkk bi suma turandoo ñu ñoo bokk turandoo monsieur Mouhamed Bachir Ndaw ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla aar te may ko wér di nuyu mbokku jigéen ñi ak mbokku taalib yi fi teew yëpp mu mel ni gàmmu Kër Baay ni ngeen ko waxee dafay gàmmu cosaan ndax sama maam Cheikh El Hadj Mouhamed Bachir radiyallahu taala anhu daane teew ci dëkk bii ci gàmmu gi mag ñi wax nañ ma ko moo tax daaw yàlla dogaloon na ma amoon ngante ba teewu ma woon bi ma xëyee nuyu ci sama bay Aliou ma ndax demoon ngeen gàmmu Kër Baay ma ne déet mun ma seen maam nag xam nga ko wa tàgg waay waaye bu nekk yéen moo tax ren bi góor gi daawul sax mu ñëwee wax ko ci kër ga ma ne insha allahu su yàlla mayee wér danaa ko teewe ji def ko nag xaasatan li wajhi llaahi subhaanahu wa taala def ko itam nag ngir roy tànki Cheikh El Hadj Mouhamadou Bachir yim daan ñëwee fii ñu ngi ziyaar ñëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi balu àq ñëpp waaye itam nag ñu ngi fàttali ñëpp na ñun ay jullit lañu dafa am benn jamono yu ci saa toog ci jotaay benn saxaabi yi ñëw nuyu ko ne ko dama bëggoon nga wax ma ci islaam wax joo xam ne du ma ko laaj kenn ko dul yow wax ma ci islaam kàddu yu gàtt yoo xam ne yii yow rek laa koy laaj du ko laaj keneen nag mu ne ko qul amantu billahi summa staqim waxal ne gëm naa yàlla te nga sax ci njub mi kalimatu amantu billahi mooy yenu mbooleem qawaidul iman yi tawxid zaat tawxid sifaat tawxidul afaal yooyu yëpp amantu billahi ko yenu su ko jullit bi xasee wax te mu nekk dëgg ci moom digganteem ak boromam
leer na rafet na waaye nag boo ko xasee wax nag dootoo gëm pettaaw dootoo gëm xërëm dootoo gëm njabar dootoo jaamu lu dul yàlla dootoo jaamu ku dul yàlla dootoo doyloo ku dul yàlla dootoo wéeru ci ku dul yàlla dootoo sàkku ndimbal ci ku dul yàlla amantu billahi suma staqim ji nag mooy sharia al islamiyya suma staqim mooy sharia al islamiyya soo ca xasee nekk lépp awaamir ilahiya lépp lu yàlla digle da nga koy jéem a xam te jéem koo jëf la nga jëm caa jëf la nga mën lépp loo xam ne lii sama borom yàlla daf ko tere da nga koy jéem a xam te bàyyi ko la aquma nga bàyyi ca la nga mën dama ne nga bàyyi ko amma jëf yi nag moom nga jëf ca la nga mën su fekkee ndaw nga dootoo saaga ci mbedd dootoo sànni xeer doo toj loo waru toj doo wax loo xamut doo jëm foo xamut yu jar bay xel jamono yi ñu toll nii nag monsieur le maire yéen a ngi ci ay yëngatu monsieur le sous-préfet yéen a ngi ci ay yëngatu politique nag aayul Cheikh Ahmed Tidiane Sëñ Babacar Sy moo waxoon ne politique ci kër mu ngi mel ni gone ci kër gone soo ko bañee ci kër ak ay tuur ndox ak toj kaas ak ya ci aju soo ko bañee ci kër ba tax nga ne bëgg ma gone doo am koo yónni mooy politique ci réew lu munta ñàkk la waaye itam nag mbir la moo xam ne du ñëpp koy defandoo day am ñenn nag ñu ca nekk wuutu ca ñeneen ña yàlla dogal nag yéen a ci nekk wuutuñu ci ñu ànd ci ak yéen jarul xeex jarul xuloo jarul saaga jarul dëgg mbokk ki ñëwut di wax ne dafa soxla woo liggéeyal ñun Sénégalais yi dafa ñuy rek wax rek programme am nu mel ngeen déglu bu leen doyee ngeen sànnil ko ki fi nekk ndax ñaar moo nekk ki fi nekk ba pare ak ki bëgg a ñëw ki nekk dañ naan koy loo fi def ki bëgg a ñëw danaan su ma ñëwee dana def kooku def naan danaa bëgg naa danaa kii def naa lii des na lii ngeen analyser nag ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ñaan yàlla di wax ne ki nekk ci réew mi ak ñi bëgg réew ñëpp yàlla yàlla sàmm leen ñoom ñëpp ay sénégalais lañu yàlla nag pare na démb Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax ne rufi'at al qalamu wa jaffat as suhuf yàlla pare na démb moom kay président de la république ndax kii fi nekk lay doon wala keneen kuy ñëw lay doon moom xam na ko ba pare noté na ko ba pare te ñoom loolu mooy nekk waaye nag wa aleykum salaam wa rahmatullah Ndiaye. Etalano dafa mosoon wax da daan wax ne mbir yi dañ ci teey ndax rufi'atul qalamu wa jaffati suhuf mooy yàlla pare na démb waaye dafa tee ñun nit ñu def yëfi nit mooy shawirhum fil amr wa amruhum shura baynahum moo war a élection yi ñu tànn jéem a tànn bokk lay wax nga yàlla ba tànn ba pare ñun ñaan daal que yàlla tànn am nañu yaakaar ne comme moo doon rek mooy ne dëgg ci réew mi ñu leen ñaan yàlla mu sàmm mu ta aar te mu sël suma maam Mbay Si ñu koy ziar di ko jox wàcc waaye ci suñu biir di ko joxe nuyoo kilifa yi sëñ Cheikh Asta nag démb ci heure bi maa ngi moom ñoo bokk di ci njama waaye ku ne xam na ne bu teewoon bu fi nekkoon tey day teew waaye teew na ndax ku xam Xasan dëgg da nga xam ne teew na teewaay bu wér a wér kon nag ñu ngi jox di kàddu maam Gosaani yëpp waa kër maam Gosaani yëpp di joxe kàddu kër Saaj Mouhamadou Bachir fekk fekk na suñu bopp nag ndax ku ñëw Sagata kër Baay ñun bu ñu bëggee kër Baay du suñu kër waxuma sax suñu jigéen yi xam ne ñu ci dëkk bi te Baay mooy jur seen maam sama Baay Mansour yi nii maam Aliou Samb la bokk Baay jur yaayam sama Baay Bachir nga xam ne moom ñu bokk turandoo ba pare man sama xarit la même chose fi ma toog léegi wax naa doomu kër Baay muy Aji Samb bu sëñ Bachir Samb
ma nga ca Espagne ca Tarrasa wax na téléphone léegi ma toogee kon ñoom ñëpp ñu ngi ziar di fàttali kóolal rek di fàttali mahabba ak di ñaan ñu ngi ñaan nag yàlla yàlla ci réew mi jàmm yàlla def tawfiq yàlla def taysiir waaye daal woo képp ku leen woo ci sànni ay xeer bañ leen képp ku leen woo ci xeex bañ leen képp ku leen woo ci xoloo bañ leen képp ku leen woo ci yàq ki xam ne yéen a ko moom bañ leen ndax it Yonent sallam ay taalibeem warut nekk yàqkat te ñun ay taalibe Yonent sallam lañ as saxaaba yi ñooy suñuy bàyyi ci diine Abubakar bu mu ñu gën a gore bu mu ñu gën a bëgg njub ba tax na lépp lu yàq du leen ko def ñu ngeen ñaan daal buñ ca àggee jàmm ngeen xëy dem woote ci jàmm ñibbi ci jàmm ñu ngi balu ak ñëpp di ziar di sàkku ñaan rek daara ji ngeen ñaan nañu ay ndaw la ñu mat ay taw la àndal yàlla sàmm leen te aar leen dafa leen ak tawfiq wa taysiir maa ngi nuyu itam jigéen ñi di leen ñaan yàlla seen sëy yàlla ko yàlla barkeel yàlla sàmm xale yi ñu dund te barkeel te nekk ay doom yu baax nekk ay aarifin nekk ay doom yu tekki yoo xam ne seen réew da leen tiituroo seen dëkk da leen tiituroo seen famille da leen tiituroo ak leen fàttali rek ne incha allahu bis ni ki tey bu dërsee mooy doon gàmmu Madina marhaban Madina seen Madina la ku ne xam ne ne Sagata xuru baxal ak li ko wër ñooñu nag ñooy Madina mooy ñoom kon marhaban si seen dëkk ñu ngi fay seetu incha allah taala yan yàlla may ñu wér ak mucc ak dund man fekk ko jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah